Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma ci ndimbal ak yàlla nin ko baaxoo di def ajjuma ci mbaaxuk yàlla nin ko baaxoo di def ajjuma ci kàttanuk yàlla mooy ñëwatiwaat nan ajjuma ci minbar bi nga xamante ni kenn moomu ko kudul rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi minbar bii ñu taxaw ñun ay naibun lan ani rasul bi tabliig dana wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jotalal ko message bi nga xamante ni moom la ko borom bi ne woon balligh ma unzila ilayka min rabbik ba muy dem ni balliqu anni walaw bi aaya mbokk yi yàlla moomee de yàlla nañu rus ci suñ réew mi réew moo xamante ni semaine buñ génn baa ñu dugg ba ca des baa weer wun génn dugg ba ca des xol di yëngu ci lenn ci ay mbokk yun dëkkal ci réew mi jël ay responsabilité réew mi dénk leen ko di xaar ci ñoom ñu ñuy doxalal lan leen dénk kon nin ko sàkkoo wala ba ñoom ñu bañ koo doxale ñoom nan ko bëgge waaye ñu doxalal ñu ko ñun nin ko bëgge mbokk yi nit ñooñee di jëmm yooyee rawuñu fi ci xam-xam gënuñu fi ci askan gënuñu fi kenn ndey gënuñu fi kenn bàyyi dogal baa yegsi yàlla nattu leen responsabilité yooya te nag wa sawfa tusaluun danañ taxaw ci kanamam mandat yi fi jaar yépp depuis ke njëkkoon a toog ba kiy mujj a toog bañeel ëf buftu bi ñépp danañ taxaw amaam Allah ñu laaj leen seen mandat yooyu arali doomi aadama yi fan lan ko dugal loolu du problème mu jullit problème mu nit la ki moom nit ñi moo leen di laaj bu fekkoon jullit rek lay doon ki nekkul jullit mën naa mucc ci audit bi waaye nit ku mën a doon ku mës a jiite réew mi ak réew moo mës a jiite da nga taxaw ci kanamu yàlla mu laaj la dërëm yi la dénkoon te askan wi moom ko fan la dërëm yi doon dugg mbokk yi boobaa yal na yàlla may leen aw lay wu dëgër ban mën a lay wu dëgër ndax booba daa fekk fa ko askan wi doon xaar fa lañ ko dugal waaye mbokk yi sunuy mbokk yan yabal jox leen sunuy kaddu ñu wuutuñu fa nuy dogale mbokk yooyee mbokk yi tamit yan yàlla gindi seeni xel ba lan ñuy wuutu yàlla nay nekk lu jàkk loo xam ne du nekk yar bu ñuy dumawaat wuutuñu ñu jox leen carburant wuutuñu jox leen woto wuutuñu ñu jox leen koo xamante ni mooy wommat muy chauffeur wuutuñu ñu leen di dépendel seeni oto bu ñu dabee ci mbedd am na nu ñuy yëgloo dañuy wàcc abal leen ñu jàll tan di ay gor ni ñoom ni ay nit ni ñoom jàng ni ñoom yeewoo ni ñoom loolu lépp ñu dénk leen ko ngir suñ kàddu yan leen wuutal yàlla buñ ñu wor mbokk yi ñooña buñ jëlee karawaas teg ko ci loxo buur mu ñuy duma wor nañ ñu de ku ci am mbokk nag ña ngi ko ñaanal yàlla yàlla defal ko tawféex ba lum ñuy wuutu di ko wooteel askan wi yàlla na nekk lu askan wi di gërëm yàlla na nekk lu askan wi gis boppam maa ngi dégg ñu ni wala li ma topp ci xibaar yi ak li ma laaj ci ñenn ñi nga xamante ni wàll googu seen wàll la réew mi mu ngi toll tey ci xool ay projet de loi yoo xamante ni da am ay loi yuñ bëgg a woote bëgg koo jàllale mu war a dellusiwaat ci askan wi mu war a dal ci seen kaw mbokk yi loi yooya ña koy woote ay nit lañu loi yooya ña ko bind ay nit lañu loi yooya buñ ca xool intérêt personnel nañ ci xool intérêt commun nañ xool mbooloo mi intérêt yi dal ci seen kaw moom la l'islam di gën di bàyyi xel intérêt yi ci des sëriñ Abdou Al Aziz Ad Dabaqi radiyallahu anhu yàlla yokkoo ngërëm te yokku njëggal waxtu wi bu musaana am kàddoom daana jug mu laa biire ñépp waaye mbokk yi 1959 jullit ñi ñoo seetaan Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoumi moom Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu moo seetaan jullit ñi ñoo seetaan Serigne Cheikh Mbacke Al Gaynde Fatma mbokk yi jullit ñi ñoo seetaan Baye Niass Barhama ñett ñii ñoo àndoon pour soppi réew mi pour taxawal fi état islamique waaye jullit ñi ñoo leen seetaan ba leen ak Senghor ba Senghor def la ko neex jël karwaas di leen duma loola kon karwaas ga ñoo ko jébbaloon sunuy mag yi démb ñoo jël karwaas ga jeex Senghor
Senghor jox dongam dongab Senghor weccoowaat ak beneen donga ba joxaat dongam ndax ki tàggoo dem kat kii fi ne ab dongam la. kon karawaas gi moom mag ñaa ko jébbal Senghor muy jokkalante ba mu yegsi waaye rikk nag mag mbokk yi réew mi jot na ci julli ñi bàyyi xel ni dogal yi ak atte yi ndax koo ci dem ci ñoom ñaar Serigne Cheikh bindoon na projet boo xam ne bu toogee ni muy doxale état bi bind na ko ba teg Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bind woon beneen téere muy kalimatullahi hiya al ulya kenn ku ne préparé wu ngeen réew mi fan lay jaar ba état islamique islam di ko atte téere yooyu nag mu ngi ci kàggu yi mbokk yaa ngi ko am gëstukat yi yor nañ ko buñ jëlaatee loolu tegaat ko ci kaw ngemb ay nitu lislaam yu gëm lislaam te duñ ko fowe sël moowuñ ko dañ koo gëm mbokk yi bu boobaa ñooña danañ taxawal lislaam xeexal ko waaye bu fekkee ni léegi imam day xutba wàcc ci min baram ñu monote ko yóbbu bu fekkee projet de loi bi loola bokk na ci bu fekkee projet de loi bi dafa bokk ci boo amee lu la naqari bëgg a génn pour mën a wan ni lii dama naqari sa njiit ngir mu bàyyi la xel li la naqari dan lay téye yow tamit jàpp la daan la daanaka sa ngir dund boole ca nag daan la alal mbokk yi bu boobaa réew mi demee wut noona Umar ibnul Xataab ne woon na mastahbattum naasa wa qad waladatuhum ummuhatum ahraara kañ ngeen bëgg a jàppe nit ñi ay jaam te bi leen seen waajur di jur ay gor lanu lu tax ngeen bëgg a wëlbati nit ñi def leen i jaam te nit ñi bi leen seen waajur di jur ay gor lanu mbokk yi la doon ko doon ubbee ngir bàyyiloo xel ñëpp tanu bàyyi xel nag la mbokk mu baax di wax sëñ Ahmadou Rafaay Mbakke moom Sëriñ Muhammadinil Fadil yàlla sàmm ko te dëgëral nee na daa dem benn dëkk dugg ci benn métro mu toog ak kilifa gu mag ca réew ma ñuy waxtaan mu ne ko looy liggéey mun ko damay liggéeyal lislaam mun ko ci wan wàll mun ko damay xutba ajjuma ka jiite mun ko ndax ñamagum nga kaso mun ko déedéet mun ko dëggug yàlla ji kon am na loo ca waxagut ndax bu dëggug yàlla gi boo ko doon wax état ba nga nekkal da nga ko déranger ba mu jël si la mu ne ko réew ma dëkk daa am nu mu tëddoo am nañ ko ràbbe ci aw askan wa ma bokki amaana kon moo tax lu baree bari du dal ci sama kaw kon moom la ko dimbali mooy fa mu bokk waaye mbokk yi dañoo bëgg a wax rek ni l'islam ku koy liggéeyal te ragal kaso ragal ku la menacé ragal wàcc ci minbar ñu monote la yóbbu nga dem ngir l'islam tàllaloo say loxo ni am naa ndam loolu ku ko ragal doo wax dëgg loolu ku ko ragal wàccal fan la teg joxe ko loola ku ko ragal ragalatoo yàlla nit nga bàyyi xel wallahu axaqu an taxsahu wallahu axaqu an taxsahu wa taxsa naas waaye wallahu axaqu an taxsa yéen a ngi bàyyi xel nit ñi waaye bàyyi xel yàlla moo ëpp solo ci mbir mi mbokk yi baleen xel limaam Ahmad ibnu Anbal buur ak a tëj di ko dóor bis su set juróom fukki yar añ juróom fukki yar reer muy téeméeri yar par bis pour lan luwaa bu bëggoon a jàll limaam Ahmad ne du jàll ñu koy duma ci kaso bi di ko dóor muy xëyee di ndékkee juróom fukki yar di reere juróom fukki yar muy téeméeri yar te taxul mu deltu ginnaaw ci pas-pasam lam ko doon wax muy luwaa bii doo ko teg ci kaw jullit ñi mbokk yi ku bëgg a liggéey lislaam di bàyyi xel ak ragal nit di bàyyi xel boo waxee nangam li doon ñëw ci yow day dakk jëlal lenge yi nga jébbal ko keneen l'islam bu la falee da ngay xam ni moo la fal ay nit faluñu la yàlla moo yëkkati teg la ci kanami doomu aadama yi respecteel principe bu l'islam yi te bañ di respecté intérêt doomu aadama yi yonent bi nag nee woon na suñ borom nee woon na ko mook jullit ñi bu leen wor yàlla bu leen wor yonent bi wor yàlla wor yonent bi nag mooy woote luwaa yu ñuy duma ay nit yal na yàlla musal ñu ci loola mbokk yi suñ tomb waxtaan tey ak tomb fàttali tant bi moo nekkoon rek dimbalante ci tabaski gii ñuy waaj a jëm mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na képp ku wut yére bu bees wala yére bu yees jox ko sa mbokkum jullit mu sol na la leer ni yàlla dana la solal ëllëg yowmal qiyaam ci tisi àjjana yi jële nañ ci abi sahidin al xudri radiyallahu anhu mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ni ayima muslimin kasa muslima sawban ala xuriyin kasa allahu min qudaril janna
rawaahu imam muslim. abu sahidin al xudri nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku xotti ab yére jox ko sa mbokkum jullit ngir yàlla rek tax du ngistal waaye yàlla yi kesee tax nga jox ko na la leer nañ ni bu ëllëgee tisi yeni solal ëllëg ca àjjana yàlla dinañ ci dagg ay tisi solal la ko yow ma solaloon sa mbokku jullit ab yére. mbokk yi kon loola naa ci waaj man mii njëkk a wax naa waaj ñi ma tane te ma leen a dimbali naa waaj waaye yéen ñi dégg suñu kàddu tamit nan waaj kenn ku ne am nga ci cër na nga waaje nang ci ma ne yëkkati loo man ci sa mbokkum jullit nga yëkkati loola jox ko. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàpp ci xaru nit wala ci aw xéewalu nit ba nit ki xéewalam googee jàppandi mu lekk ca ba suur na la leer ni ëllëg yow moom lu temps bi gàtt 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 dana ndagg ca meññitu àjjana yi muy wa faakihatin mimma yataqayyarun dana ndagg ca meññit ya indil la ñi la xéewlul ci lii nga ni lii fu ma ko jële ak lu tax ma am ko ñu ni bisub tabaski wala korite daa amoon nga taxaw ci mbokkum jullit mu jaaxle woon ci lu muy dunde nga jox ko am xar mu dund loolu la yàlla commencé wan fay gi bonus bi la lay jox fii ci taxawaay bi di la xaar boo duggee àjjana mu fay la kër gooy dëkk. wa ayuma muslimin at'ama muslima ala juuxin at'amahu llahu min thimaaril janna. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci hadis buñ jële ci ibnu abbas radiallahu anhuma ibnu abbas nee na dégg naa yonent bi bis muy jàngale nee na ab jullit ku ko solal yére nga xotti ko solal ko na la leer ne li feeg yére baa ngay des ay sagar mu koy sol yàlla ngi lay dugal ci kaaraangeem mu ngi lay aaral boppam mu ngi lay téyel boppam li feeg yére ba nga joxe woon sagar yaa ngay des ba léegi borom di ko sol. def ko ngir yàlla rek noonu cëri jullit ba di sutur la woo ba kenn du ko séen noonu la yàllay sutur la say awra sutur la say ayib jàpp sa liggéey ba kenn say noon dul la mësaree yan yàlla xeetal ñu ñëpp. mbokk jullit yi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu sadaqa an tasbia kabidan jaiha. sallallahu alayhi wa sallam nee na ci hadis bu ñu jëlee ci jaabir ibn abdallah ba léegi nee na sarax bi gën ci sarax mooy fekk ku xiif nga fexe bam regg. Sëriñ Tuubaa ni wa luqmatun tasud batnal jaa'i afdalu min binaa'i alfu jaami'. fexe ba nit ki lekk ba suur moo gën tabax junniy juma. juma wàccuwaay bi mu am ci lislaam fexe ba nit ki lekk ba suur ba mën a dem juma loolu moo ëpp tiyaaba tabax junniy juma mbokk yi. loolu nag kon warees na noo bàyyi xel kon ci entreprise yi way am yi war na noo jël seen am yi ubbi ci ay entreprise ngir nit ñi mën a regg ba bu ñëwee ci jumaa yi buñ fa fekkoon sax 5000 bu wadd ba 10 000 bu wadd duñ ko soxla ndax salaire yanu am doy na leen ndax bokk na booba lan waroon a taxaw ci ay liggéey taxaw nan ko ba nit ñi seeni ngor sàmm na